mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp mi Dakar People comme ni ñu ko defee à chaque fois di leen toppal borom xam-xam yi tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelles c'est fi un grand mara muy Serigne Ahmed Khalifa Niass nekk fi nga xamante ni mooy Parcelles ñu gëj ko gis loolu namoon ko kenn xamul ci lu mu nekk tey nag ñu dalal ko dinañ waxtaan ak ci li nga xamante ni mooy seet bi muy def ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy nopp Daïcha laa ci àndal moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek nee naa du ci wet ayaa la ciy àndal moo nekk ci micro bi dama koy nuyu bu baax a baax moom Serigne Ahmed Khalifa Niass jox ko mu nuyoo après ñu woyal li nga xamante ni mooy waxtaan bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah la hawla wala quwata illa billah wa ma bikum min ni'mati fa min allah wa ma tawfiqiya illa billah mbokki jullit yi mbokk yi bàyyi xel site bii di Dakar People fu ngeen mën di nekk ak nu ngeen fa mën di nekkee rek maa ngi leen fay fekk di leen nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di wax ne gëj nañ faa génn lool nag waaye lépp alhamdulilah sant yàlla fa tabaarakallaahu ndax am na ñu ñuy safoo di ñuy bàyyi xel ci site bii waaye nag lépp ñu ngi ciy sant yàlla baax a baax ayca macha allah noonu la nuyoo moom Serigne Ahmed Khalifa sëñ bi namoon nañ la ci loo nekkoon nga gëj a génn waaw alhamdulilah xam nga faj aajo ak wax ju bari ma ñooñu ànd dëgg la te man moom yàlla def ma dimbale résultat ci ñaan moo ma gën a lu ne moo tax ñaari lu ma engagé wu rek dama ci engagé dem ba jeex moo tax may wax ne soxla du ñëw ci man ndere yàlla daf koo faj loolu kese moo waral gëj a génn ki parce que faj aajo sëriñ wax lu ñëwagut xaaruñ ko ci sëriñ wax kii mooy dee mu dee xaaruñ ko ci sëriñ sëriñ li ñuy xaar ci moom mooy nit ki nga xam ne doyloo na la yaakaar la gëm ne aajo manta fajoo ci kenn ku dul yow ñëw ci yow waaxu ba ñëw ci yow toog jébbal la boppam jébbal la alalam ngir soxlaam nga faj ko loolu mooy sëriñ macha allah waaye ku manta faj aajo mënoo faj soxla mënoo def résultat ci ñaan doo sëriñ sëriñ moom di dégle lu baax di tere lu bon mën a faj soxla loolu mooy sëriñ ndeysaan waaye jamono ji na wax ji bari na waaye bu wax ji baree dañuy bàyyi ñi mbel-mbeli di wax rek nit ñi nekk si ñu ruq di faj soxla ci zaahir ak ci baatin dëgg la am na solo macha allah nee naa la résultat moom moo ci gaaw sëriñ macha allah buñ na sëriñ rek tënk na lépp waaye moom mi da ciy jàmbaar muy sëriñ Ahmed Khalifa Niass nekk fi nga xamante ne mooy Parcelles sëñ bi ku ne xam ne ne nag taay dëkk bi jaxasoon ñu waxtu ci politique ba dañoo ñëw ci li nga xamante mooy seet bi ngay seet Bougane tamit téye nañ ko noo gisee réew mi actuellement waaw alhamdulilah politique moom sama waxu démb mooy sama waxu tey mooy man politique gu ma du ma toog ak sama benn taalibe ba ne ko wotalal diw dëgg la waxu politicien tamit jaralul ma dóor sama doom man loolu laa gëm loolu laay dundee laaj ma lu tax gaw ma mënumaa gëm waxu politicien bañ nekkee tout tànk nekk suñu ron wayjur suñu wayjur yàlla daf ko defal lijaaba mooy lu mu ñaan yàlla def ko dañ daan gis politiciens yi heure bu campagne jotee dañuy dugg ko génn ku ñëw wax ko soxlaam mu garante la ne la li ngay sàkku yàlla dina la ko jox yow itamit nga wax ko ay wax ne ko man kat boo ma ñaanalee ma am sama sàkkuteef dinaa la defal ak nangam ak nangam ñi ciy teg siñ bët duñ def dara amul lenn loo xam ne mën nañ cee duj baaraam ne politicien moo ko defal na te façon ñaan bu ne ñaanal na leen ko man nag boobu laa xam ne waxu politicien man jëraluma dóor son gëw ma ko waaye nag doomu réew mi laa surtout maam El Hadj Abdoulaye Niass laa am na ñu may yaakaar di may bàyyi xel am na ñu may yaakaar di may ñaanloo yàlla heure bu ma gisee loo xam ne war naa cee mën a addu donte benn nit moo may déglu moo may seetaan dinaa ko wax mooy réew mi jaxasoo na ci wàllu politique bii ñi fi nar a gis nag demul kët déedéet lu tax lool mooy ku wax nga nar a jàpp éliminer loolu doxalut am réew te démb bay xale yi xeex ñii ñaan yàlla di ñaan yàlla lii lañ bëggoon mu jeex ci réew mi Bougane Gueye Dany nag maa ngi koy ñaanal ci yàlla génne ko ci ay jafe-jafeem li tax mooy dafa bëri lu gàllu ci ginnaawam gi yaakaar ko yaakaar wërsëgam yaakaar poosam beneen bi mooy mbokku jullit la benn jullit wala benn mbokku jullit warta nekk ci jafe-jafe mbokku jullitam di ko koy yéene
loolu ba man yéenuma ko ay jafe-jafeem waaye yal na ko yàlla génnee ci ay jafe-jafeem fa tabaarakallaa ndax lam doon jox nag lam doon dox ba tax ñi tee ko jaamu yàlla la waaye nag nañ ko utal ñaan yàlla moom Bougane Gueye amul ñaan yàlla Bougane Gueye ay mbokkam seetaan nañ ko ci ñaan yàlla Bougane Gueye ay jege ñaalem seetaan nañ ko ci ñaan yàlla amul kaaraange ok kaaraange la amul soxna si kaaraange ngay am kaaraange goo xam ne dafay am ñu lay teel kurus heure boo waree jóg ñu ne la seetal la ne la yoon bi kat baaxul dëgg la Bougane Gueye loolu la amut tey yoon bii mu doon dem ba ay jafe-jafe fekk ko si am na kilifa yoo xam ne bu leen tegoon ci peggam barkeb Cheikhu Tidiane dugg ci jafe-jafe yi li tax mooy benn danañ ko xoolal yoon bi xoolal ko bis bi bu dee bis bi baaxul ñu ne ko jàppal beneen bis bu dee yoon bi baaxul ñu ne ko saraxal nangam ak nangam gàllankoor yi ci nekk dana dëñ waaye loolu la amut ndeysaan nañ ko dimbale ci ñaan yàlla mën na am lu nekk ci politique waaye amul ñaan amul ñaan amul ñaan ñaan ak joxe ak ndimbal dafa bokkut amal ñu lay teel kurus nekk ci yow guddi ak bëccëg loolu mooy ñaan yàlla waaw kon mën nañ xaar Bougane Gueye Dany bientôt mën na génn man loolu laa koy ñaanal man personnellement ànduma kenn nag waaye man maa mënta gis sama mbokku jullit mu nekk ci ay jafe-jafe Ousmane Sonko mi jamono yi ñu ko doon teg lu métti toog naa fii di koy ñaanal ismulaay lax sam yoo xam ne toog naa di koy génneel sarax yoo xam ne barkeb Cheikhu Tidiane ci sama poos la daan génnee man nun laa mel waaye taxul ma ànd ak kenn nag politicien li ma séq ak moom mooy ñëwal wax ma sa soxla nga tàllal ma ñaanal la bu ma lay tëjul la xalwa sa soxla yàlla faj ko amul leneen góor gii di sama maam Khalifa Niass kii lim ma liggéeyal bu ma ci sukkandikoo du ma soxlaal benn doomu aadama dara barkeb Cheikhu Tidiane lay dëgg la de ndeysaan ay ca am na solo macha allah ñu dalal ko tey moom Serigne Ahmed Khalifa Niass lu mënu woon ñàkk rek sëñ bi buñ génnee ci li nga xamante mooy politique dañuy ñëw ci ne mooy wàllum seet bi ngay seetu ndox mi boo ñu koy waxaat tey waaw seet bi moom defe naa ne heure bu ma ciy wax damay am fierté li tax mooy sëriñ bu la gën a mën a seet sëriñ bu la gën a mën a gis sëriñ bu la gën a mën a xam taxawaayu doomu aadama ci rawxaan sëriñ bu la gën a mën a xam taxawaayu biddiwu doomu aadama moo la ëpp résultat ci ñaan man nag ñaan gi may ñaan man yàlla dafa def dama cee neexalu doomu aadama yàggoo koo wax de parce que li tax mooy man xam naa li may daj ci soxla doomu aadama moo tax dama naan heure boo ñëwee di may jaay affaire am naa li am naa barkeb Cheikhu Tidiane du ma la ñaanal du ma dugg ci lu ma seetut mbaa xam nga ne lépp lu yàlla bind dafay utiliser ndox wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in hayyin gis nga ndox mi dinaa fi jaar ak nit ki wax ko loo xam ne seet ñetti mbir la nit ki lim passé li nga xam ne mi ngi ci waaye problème bi mooy li nga xam ne mi ngi ñëw ci kanamam xam nga lim passé boo ko waxee dina xam ne kii kat lim ma wax passé naa ko dund naa ko li nga xam ne mi ngi ci boo ko waxee dina xam ne lii kat moom mi ngi ci mais problème bi mooy li nga xam ne mi ngi ci kanamam bu dee gàllankoor la bu dee jafe-jafe la bu dee bànneex la nan lay dafa mën a yegg si ci moom loolu mooy solution bi loolu nag ñaari mbir rek ko mën a yegg sil mooy benn ñaan mu am ñaan yàlla wala mu am ay sarax yu wóor yoo xam ne fa tabaarakallaa da koy def ay mbiram di dox foo man di nekk ci réew mi soxlawuma sa loxo ndeyjoor na la yàlla dimbale na la yàlla suturaal ba nga jot ma téléphone ne ma man kat dama bëgg nga seetal ma yow bul ma wax dara sa bopp lenn laa soxla ci yow ne ma nii laa tudd nii laa sant at yii laa am loolu kese laa soxla ci yow dëgg la ma wax la may wax wirdo la may wirdo jat li may jat ci barkeb Cheikh na Tidiane yi yàlla tegal ma sa àdduna fii allahu akbar soxna si gis nga seet bi ñu ko xam dëgg duñ toog 15 jours yoo xam ne woowuñ ma ne ma sëriñ bi dafal ñu seetu ndox dëgg la problème bi du seet gi mais problème bi mooy sarax yi muy wane sarax yi moo efficace sarax yi moo raw balu fetal waaw dëgg la ndax sëñ Ahmed sëriñ bu nekk dem naa fa mais seetu ndox mi man damaa yéem xam-xam la de bii yéem na ma torop xam-xam la boo xam ne ñun soxna si bu doon dañ ne
Sénégal tey kenn ku ci nekk lu sa maam nekkoon wala lu sa maam Matar nekkoon nekk ci ñin jëggaaniwuñ ci ñaan de. dëgg la de billaay dëgg. Wolof Njaay def ne oggu suuf bu daanoo ci kambu ñibiwul mais dafa dellu ci ay mbokkam. dëgg la. ñin buñ toogee fii ne mën nañu faj soxla wala dañuy faj soxla wala duñ faj soxla waaye yow kanaa dañoo xamul góor gi lim def ci ñaan yàlla. góor gi de ndaanaan la. jàmbaar la de. maam Khalifa Niass. kenn du moom. kii nit ñëw na ne ko. ci gàmmoo mu gàmmoo ba tàng. xam ne moom rek lañ ko doon dégg ci jamonoom moom rek moo daan toog ci gàmmo. ne fay leen lamp yi borom gàmmu gaa ngi ñëw. allahu akbar. moom rek moo daan toog ci gàmmo. gàmmo ba tàng jër. ne yonent baa ngi nii Cheikhu Tidiane ngi lu waay bëgg na wax na ñëw wax ko man ma ñaan ko man Khalifa Niass yàlla def ko. ndeysaan macha allah. ci noonu benn waay ñëw ne ko man Khalifa kaalak màkk laa bëgg nga ñaanal ma. Khalifa Niass sëgg ab diir. ba mu sëggee rek siggi. ne ko danga dam màkk yàlla xamal na ma ko fii mais nag sa weewu tànk bi dana dees diggante Safa ak Marwa. allahu akbar. kii lim def ci wàllu ñaan yàlla kii moo doon taawu moom El Hadj Abdoulaye Niass. kon ñun dafa am loo xam ne deret la ci ñun. dëgg la buñ tibbee suuf joxe ko sa yàlla ba. lay dëgg la. seet bii tamit muy suuf si nga xam ne mooy seetu ramli la. ramli moom ñu bari dégg nañ ko mais problème bi mooy. ñu koy wax bari na. mais ñu ko maîtriser moo bariwul. seetu ramli tamit mu nekk seet boo xam ne boo ci tombalee doomu aadama bi daf koy génneel sarax yoo xam ne moo gën a gaaw balu fetal. allahu akbar. man ñetti seet laay def. damay lis sa xaara fanaanoo damay seetu ramli mooy seetu suuf gii nga gis damay seetu ndox amul benn boo xam ne yàlla dana ma ci wan lu dëñ amul benn boo xam ne yàlla dana ma ci wañ loo xam ne dafay dëñ waaw mais sëñ bi dañ na la gis ngay seetu ndox mais surtout suuf si tamit daf maa yéem ndax suuf bi dañ koy tomb lii mooy ramlu ok dañ koy tomb après ki kay seetal nga gis ko ci suuf si lépp la lay yàlla kanaa xamoo ne macha allah ñun doomu aadama yi ci suuf la ñuy yàlla bind ëllëg buñ dee itam ci suuf la ñuy la wax ñu ne ngel la yéen doomu aadama yi bu ngeen dox ci suuf dee leen wàccee seen bopp ndax mënu leen a bonde ba sut asamaan yi mënu leen a bonde ba sut étage yi mënu leen a bonde ba sut montagne yi wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqal arda walan tabluqal jibaala tuulan ndeysaan garaat bu la yàlla man di may wàcceel sa bopp dëgg la te nag suuf sii ñi ngi ciy dox di ciy def lu ñu neex waaye ëllëg buñ dee ci la ñuy yàlla suul minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra ndeysaan kon nañ wàcce suñ bopp ñun doomu aadama yi nañ wàcce suñ bopp waaw ayca am na solo macha allah ñu dalal ko tey moom Serigne Ahmed Khalifa Niass di jàmbaar ci wàllum seet waaye di jàmbaar ci wàllum ñaan macha allah tey nag di ngeen dégg dëgg sëñ bi dama fi gis ay groupe bu xonq ak groupe bu weex lu waral groupe yi. xam nga yenn saa yi sëriñ wala duma wax sëriñ courtier sëriñ dana dugal nit ci musiba. dëgg la mooy lan mooy nit ki ñëw jox la dërëmam ne la damaa bëgg nga seetal ma doo ko seetal de. dëgg la da ngay ñëw wax ko lu ko neex tuurloo ko deret te am na ñoo xam ne deret guura mën na remplacer seen deret billaahi bëri na client yoo xam ne ñenn ñuy wooyee sëriñ ñoo leen dugal ci ay jafe-jafe sarax moom doo ko def 24 heures te gisoo résultat. dëgg la de sama xalwa gii ma mujj a génn waa ji ma ko duggal yàlla xam ne ci suba si rek woo na ma. mu ne ma sëñ bi man dafa am dossier boo xam ne. dama ko déposition ba ñàkk ci yaakaar waaye man dama seetlu na daal. diir buñ commencé jëflante ba léegi. waa ji ci boppam mi ngi may woo. mi ngi may woo di may nemmeeku di may wax fu affaire yi toll. man daal daf ma jaaxal mu ne ma man daal réccu naa lu tax ma yéex a ñëw ci yow. ndeysaan macha allah ndeysaan. li may wax bu dee amul. lay dëgg la micro bi yàlla bu ma ko teg. dëgg la de lay dëgg la xam nañ la bu baax. li may wax bu dee amul. micro bi yàlla bu ma ko teg. barke Cheikh na Tidiane. macha allah. soxna si. amaana ku ñuy génnaloo xar wala bëy wala nag. te fekk guro gi rek mën na régler problème am. guro yenn saa yi dafay taxawaayu deret. nañ bàyyi kuñ gis. ne ko tuural deret am na ñoo xam ne dañuy tuur deret di gën a tëju. dëgg la sarax doo ko def 24 heures te gisoo résultat sarax bu jaar ci yoon. kon nañ dimbale askan wi te yàlla tax. man nag li ma daan wax laay wax. mooy man dama toll foo xam ne ñaan yàlla du ma ci neexal doomu aadama. wëreel ba tas. sànnil sa alal ba tas. ñëw ci man.
di sikki sakka mën na la teel sa xaalis amoo dara amoo benn dërëm ñëwal ci man yaakaar ma dimbale la te yàlla tax foofu laa toll ci ñaan yàlla du ma neexal benn doomu aadama ci ñaan parce que nag li may daj ci soxla doomu aadama maa ko xam waaw ñi tënk wax ji incha allah. ay ca am na solo yàgg na koo wax macha allah xam-xam bi mu yor neexalu ci kenn daw si leen seet si ko moom Serigne Ahmed Khalifa Niass mi ngi fi nga xamante ni mooy Parcelles sëñ bi buñ jógee ci guré day ñëw ci li nga xam mooy nopp. nopp moom jàmbaar nga ci. nopp moom wax dëgg yàlla yàgg nañ cee gis ay résultats yu bëri yoo xam ne yaa ngi ko tey boo doon wax tey nopp ak pomme yi nga xamante ne teg nga ko foofu. waa alhamdulilah laaj nga ñu loo xam ne dañ koo foyee. tey boo demoon fi nga xam ne fa laa juddoo yaroo fa muy Kaffrine. am na jamono boo xam ne jamono yi may toog Kaffrine am na ñaari mbir yoo xam ne waa Kaffrine dañ ma cee songoon biñ ma ci songee na coow li bari sama papa aaye ma ko benn muy nopp beneen bi muy wàllu football mooy tëj kan ak na xonk yooyu waaw ndeysaan lii boo ko gisee sa xel ci lan lay daj pom lekk waaw lekk kese ndekete yoo pom mënul lekk kese gis nga lii lii de barkeb Seex na Tijaani maa ngi ci liggéeyu nopp goo xam ne gisuma nopp bu ko gën a wér. allahu akbar. waxuma na nag ñenn ñiy woote woo sëriñ amuñ ko. parce que xam-xam dafa yaatu wa fawqa kulli zi ilmin alimin mais gis nga lii. nekkal ak sa jëkkër bëggul la. nekkal ci entreprise kenn bëggul la. nekkal ci kër kenn bëggul la. nekkal nekkal koo xam ne dangaa nekk bitim réew bëgg tubaab. joxul la bopp. nekkal koo xam ne dangaa nekk nu mu tuddati. dangaa nekk ci réew mi. sonn si sa jëkkër mu xëy wan la ginnaaw ngir ab jigéen. na la yàlla dimbale ma liggéeyal la lii. lii ni ma koy liggéey mooy. boo ma wooyee ne ma noob laa bëgg. du ma ci dugg ta xooluma ko nag. parce que wa aatul buyuuta min abwaabiha buntu ñaan. mooy seet. dinaa ko xool sa rawxaan ak rawxaanam ba pare. méngoo naag méngoowul. ba pare. doog cee dugg. bu ma liggéey téere bi may liggéey pare damay xotti pom bi daf ko ci. daf ci biir téere bi. suulaat kii dëppaat pom bi. suul pom bi. mais problème bi du ci pom bi rek mais problème bi mooy. turu yàlla bi nga xam ne am naa ci ndigal di koy wirdo ñetti fan. allahu akbar. lii kooko liggéeyal ñetti fan. bi xalilaa kum man di doon. moo tax damay profité ne. képp koo xam ne caaxaana la tax a jóg ci jigéen. dëgg la képp koo xam ne ay fo tappalee la tax a jóg ci jigéen. bu ma woo di bëgg noobu pom. parce que nob bi gisuma nob bu ko gën a efficace. man mi ko def sax. mën naa koo def bëgg koo dindi mu tëb. waaw nay leer. nob bi efficace na de. lii ngay gis yëpp ay liggéey la yoo xam ne moom laa war a songu. nee naa la. nob bi li ma ci liggéey léegi ak li ma ci am ci ay résultats. ëpp na di wax. bëri na ku nekk ak jëkkëram. nekk ba neex. fii laa jaar ak moom. bëri na ku nekk ak jabaram nekk ba neex fii laa jaar ak moom. bëri na ku nekk ak patron joxutoon ko bopp. léegi mu jox ko bopp jox ko léppam. fii laa jaar ak moom. lépp nag ma ciy sant yàlla. lépp. wala taqulanna li cheyin inni failu zalika xaddan illa an yasha allah. du ma bàkku de. dëgg la de. parce que li tax soxla yi di fajoo ci man dafa neex yàlla. te du ma dugg ci mbir munut. dama cee jiital yàlla. dëgg la dëgg la. waaye Sénégal boo toogee di sant. dañuy fang na da ngay bàkku. te yàlla moo ne dee leen may sant ci seen làmmiñ yi. waa maa bi ni'mati rabbika fa haddis. dee leen waxtaanee xewal yi ma leen defal. man dama fee sañ a nekk di wax benn xewal bu ma yàlla defal. dëgg la lu nit. soxla bu ñëw faju. dëgg la. loolu bu ma ci santul yàlla ci lan laay sant yàlla. teraanga gi may yàlla jox yëpp. ci barkeb ñaan yàlla la ma koy joxe. dëgg la kon dinaa ko sant. lay dëgg la. te nag. heure boo bëggee mu lay dolli del sant. waaw. yàlla moom jaam buy sant rek mu lay dolli waaye jàmbatu rek. yal nañ ci yàlla musal. te ku ko sant mu dolli la. la in shakartum. la asidannakum. bépp ab jaam ab yàlla buy sant yàlla di la dolli. waaw. sëñ bi am na solo ba tey nag damay eesa ci li nga xamante ne mooy nob bi ndax sëñ bi damay gis nob yoo xam ne dañ koy jox nit mu di ko naan. après da ngay gis ñu feebar wala dara dal leen te nob bii ma gis moom nob bu efficace la bu gaaw bu doy waar. lii bëri naa nee naa la bëri naa ay sekkara noob.
mais noobu pom bi jamono jii guddi yi moo ëpp lu may liggéey. lii amul joxe mu naan amul joxe mu takk. fi ngay toog liggéey bi. benn nga joxal ko boppam mu suul pom bi. wala nga suul man sama bopp ma suulal sa pom bi sama bopp. wérdo la may wérdo. jeex na. amul joxe téere amul joxe saafara amul joxe dara. waaw. ayca ñëw leen seet si ko moom Serigne Ahmed Khalifa Niass mi ngi fi nga xamante ni mooy parcelle noobu pom baa ngi noonu da koy ubbi rek di bind ci li nga xamante ni moom lay dugal ci biir su ko defee mu tëj ko bu la neexee nga jox ko moom mu suulal la ko wala mu jox ko nga dem suuli ko efficace na te gaaw na ndax nee naa la am na ci ay résultats yu baree bari am na ci yenn yoo xam ne sax ñun fekk nañu fi ñu koy woo di ko sant di ko gërëm kon nag macha allah sëñ bi bu jugee ci noo da ñëw ci li nga xamante ne mooy wàllum kayit ndax tukki bi bari na mais gis gàllankoor kayit yi tamit moo bari ci réew mi. waaw loolu moom bëgguma cee sori li tax mooy wax ji da cee bari moo tax damay toog jàpp sama bopp ku wër fu ne mënoo am kayit ñëwal téye sa xaalis ma liggéeyal la ma lay liggéeyal bu sa kayit sottee nga fay ma waaw foofu laa ci toll léegi parce que wax ji da cee bari koo génn koo gis mu ne maay joxe kayit maay joxe nanga maay joxe jaaro moo tax yooyu moom bëgguma di ciy sori li ma bëgg mooy ku yàlla namm sa aajo fajoo ci man loolu rek nekk sa soxna si ñaara ngi nii ñaari mbir a ngi nii sëriñ bu la dàq wirdo moo la ci ëpp résultat muy wàllu kayit ak wàllu nopp man kayit du ma ci yónnee ni dara gannaaw ba ma la seetalee pare du ma la yónnee saafara du ma la yónnee téere du ma la yónnee dara fii laay toog wirdo li may wirdo ñaari mbir yooyu sëriñ bu la gën a ñeme kurus gën laa ñeme jotaayu jaamu yàlla moo la ci ëpp résultat muy nopp ak kii ak wàllu kayit ak wàllum kayit ay ci am na solo macha allah sëñ bi ñëw nag ci wàllum bayre ndax kuy jaay bëgg nga bayre nañ tënk nag waaw ñu tënk rek xam naa ne amoo jot ñëw na ci wàllum bayre ndax kuy jaay rek bëgg nga bayre waaw àdduna moom ñaari mbir a ko yor mooy nit ki na nga fexe ba mucc mooy kaaraange jamono ji da ngay gis koo xam ne dafay jóge ne man da bayre laa bëgg nanga waaye bayre li ko njëkk mooy nga am kaaraange sa bopp bëri na ndaw ñuy dugg ci jafe-jafe ñàkk kaaraange rek ka leen fa dugal man du ma jox nit bayre te àndut ak kaaraange dëgg la loolu moom xalaatuma ko boo ñëwee dama lay tegal man sama programme liggéey yi ne la nii lii nga bëgg lii ak lii nii ak lii laay liggéey parce que li ma ëppal importance mooy sa soxla faju sa soxla faju nag du ma ñëw di lay tappaleel wala ma bëgg jël li ne ci yow nga dem doo ñëwaat wala doo ma boole keneen nangam dëgg la mbaa xam nga ne am na client yoo xam ne depuis 2017 ba léegi maa ngi jëflante ak ñoom macha allah ndeysaan wallaahi azim depuis 2017 ba léegi maa ngi jëflante ak ñoom ci wàllu ñaan yàlla man dama xajut ci ay tappale waaw da xajoo ci soxna si ndeysaan billaahi wallaahi tallaahi sama papa fan yi la fi jugee ndeysaan te góor googu képp kuy fajarab ci réew mi moo la heure boo demee këram da ngay jàpp ne xew moo fi am dëgg la nit ñi fu nekk la ñuy jugee di ñëw te mas ta génn ci télé ndeysaan dëgg la yenn saa yi mu faj koo xam ne mbokkam day liggéey ci télé wala na mu nga sëñ bi doo bàyyi ñu ñëw jël la nanga mu ne déedéet ndeysaan kon kooku ñin bu ñu joxee li ñuy jox danaa la réew mi buñ ko xamoon rek konoon dafa wàññeeku fi dëgg la de waaye xamuñ ko ay ci am na solo li mu wax rek ñu tënk rek ndax ku ne xam na ne temps amul moom mi sax dañu koo fekk ci ay bagages yu mu nekkoon ak liggéey yi nga xamante ne mu ngi koy liggéeyal yi nga xam ne mooy ay clientam sëñ bi sa diggante client yi gis nañ ne dañ laa fongu te en même temps da ngeen nekk ay complice waa rafet rek ndeysaan àdduna moom rafetal rek parce que niñ koy waxee mooy fen moom ñetti weer la wala ñetti at tey li doy misaal mooy am na jamono internet bi wala réseaux sociaux yi ñii woote woo sëriñ ñoo fi ëpp tey anañu jubadi jig na mag moo xam ne dem na bañ na tey lay dee wala suba kooku moom balaa nit ñi di lay comprendre nga dee mais ndaw lu nekk ci yoon nekk ci jub nekk ci buntu àdduna jubalal moo tax man ku ma jëflanteere li ngay réccu mooy lu tax nga yéex a ñëw ci man dëgg la nga jëflante ak man parce que man ki ma jox dërëm ak ki ma jox million laa yemale dëgg la soxla moom soxla kese la dëgg la te soxla moom boo ciy sonn ñaan ci yàlla faj yenn saa yi may dem ba
soxla xaw a të. bilaay bu ma gëstoo sama góor gii. tawasilu ci barke mu sotti. góor gi kenn du moom. waaw ay ja sëñ bi ñu tàggoo bala ñoo tàggoo nag ku ne xam ne ne fan yi am na benn journée boo xam ne mi ngi suñu kanam. ñu dugg tuuti ci wàllum làmb. ndax wax dëgg yàlla yàgg nga ñoo wax ay résultats wu làmb avant làmb ji di ñëw. te dañuy gis loolu. am na combat bu nekk suñu kanam dox ci diggante Modou Lo ak Siteu. noo gisee ñaari xale yi kan la ci mystique jàpp. waaw alhamdulilah. combat nag man moom wax dëgg yàlla. ñaanatuma ci. lu tax waaw. affaire làmb dama ci daan ñaan au début. dëgg la waaye léegi ñaanatuma ci. li tax mooy dañ ma koo aaye. parce que dafa bëri lu ma ci daan yàlla di wan ma koy wax. dëgg la waaw. bëri nañ ay combat yoo xam ne daf daan jublu si. yàlla wan ma ci lu leer ma wax benn rek combat Balla Gaye Boy Niang. dama taxawoon ne. booba combat bi des na 2 mois. dëgg la ma ne Balla Gaye bu deful saraxu nangam ak nangam. booy bi dana ko daan ba toog ci kawam. ndeysaan. combat boobu. bëri ñu ma ci woo di may saaga. yenn ci samay taalibe yoo xam ne maa leen jox wirdu tijaan ñi koy wirdu métti lu lool. ne ma sëñ bi ñi ngi lay ñaan lillaahi wa rasuuli bul waxati ci làmb wala man nga cee ñaan waaye bu ci waxati. dëgg la loolu itam ma nangul leen ko. beneen bi sama kilifa aaye ma ko. ndeysaan. amul benn mbër moo xam ne jaral nga ma toog may téye sama kurus naan la diw sàngam yàlla nga daan diw sàngam. déedéet. lu tax banaa ko. bàyyi nga làmb. bàyyi naa ñaan ci làmb. nit nag mën na ma woo ne ma kii laa faral seetal ma yan sarax la war a def mën naa koo seeta mais ci seet googu laa yem mais duma ci ñaan beneen bi mooy làmb ji jublu si am na kuñ naan Siteu taxaw na fu leer moom Siteu ci wàllu ñaan yàlla fu leer la taxaw na fu leer ci wàllu ñaan yàlla guddi yi may wax ak yow taxaw na fu leer ci wàllu ñaan yàlla waaw loolu mën naa yem foofu. ndeysaan ay ca am na solo sëñ mi kon ñu tàggoo rek dem ba beneen incha allah. waaw tàggatoo bi mooy. alhamdulilah jot amul waaye ñu ngi sant yàlla fii seen kër la. falila alhamdu wa shukuru. ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. di wax ne ni ma ko doon waxee rek. képp ku aajom nar a faju. yàlla na la yàlla tàggat. ba nga jëflante ak man. benn bu dee sa aajo nar naa fajoo ci man. seetaanal émission bi. bu dee amoo dara. parce que jamono ñu bari ñu ngi naan dafa métti mais bu dee amoo dara. seetaanal émission bi Dakar People. nga toog jël sa temps seetaan émission bi. dëgg la. yéene sa aajo. bu dee ko tawat nga. nga yéene ne man kat tawat bii ma tawat barkeb li may ñaan Ahmed Khalifa Niass yàlla na tawat bi saafaraw. bu dee koo xam ne da nga daan lijjante mbir mu të. amoo dara de laa wax. mënoo ñëw ci man. yéeneel nga ne man kat. seetaan gii may seetaan Ahmed Khalifa ci Dakar People. yàlla na ci yàlla doxee mboolem gàllankoor yi nekkoon sama kanam wala yi may dund yàlla fànq ko. loolu moom garanti naa ko ñenn ñi nga xam ne mënuñu ñëw ci man. li tax mooy dafa am wirdu dafa am turu yàlla yoo xam ne jamono jii. guddi yi maa ngi koy liggéey yoo xam ne ku ma xool rek yàlla fay saajo. macha allah waaw macha allah ay ca jaajëf ñu jaajëfal ko bu baax a baax Serigne Ahmed Khalifa Niass tey ñu fekk si woon ko fi nga xamante ne mooy Parcelles nee naa la seetu nopp bi mooy pom bi bu nga ñëwee ci moom rek seen aajo dina faju ndox mi tamit mi ngi fi macha allah lépp fi lay leere waaye guro gi nga xamante ne teg na ko macha allah bu nga ñëwee rek incha allah lépp loo xam tegtal dina leen ko wax seetu suuf gi tamit mi ngi fi jàmbaar la ci ñëw leen seesi ko numéro téléphone bi dañ ko def ci bas de écran bi incha allah ku ko bëgg a jot rek boo ko wee ci kàttanu yàlla ak foo nekk rek di nga ko jot ñu jaajëfal ko bu baax kontaanee ko Aïcha laa ci àndaloon saa su nekk rek du ci wéet ayaa la ciy àndal moo nekk ci micro bi ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp di jox ñëpp dig daje ba beneen yoon ci beneen émission di leen toppalee borom xam-xam yi jërë ngeen jëf